أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيا شيخنا sunu sëriñ Seexuna mbooloo maa ngi nii ci sa kanam dellusiwaat di la nuyu te di la siyaara di feddaliwaat seen laxasaay ak seenu njëbbal ak seenu jaayante ci sa kanam muy mbooloo mi nga xamante ni yaa leen tuddee woon soldaar yi sëriñ Abdou Lahad ñu baaxoo di la liggéeyal te fu at mi dellusee ñu ñëw fi feeñal liggéey ba mbooloo mi ñëpp ñoo ngi maase ñëw teew ci sa kanam di jiital nag ci ñaan yi nga yàgg fi loolu te wér waaye nag ñu bëggoon a li ñu baaxoo mooy rendre hommage kenn koo xam ne dafa bokkoon ci ñun nekkoon capitaine soldat yi muy Baye Fallou Gaye bàyyi koo fi bu yàggut ñu bëgg képp ku fi teew rek nga am yéene ju sell jàng Fatiha salaatu ala nabi ak fukki xulu ak ñaanal ko suñu borom jotale ko ci yool ba lépp lu mu doon la liggéeyal rek di ko liggéeyal sa waajur suñu borom fay ko ba fay lu kawe njortam kon ñu ubbee loolu liggéey bi doo ko tàmbalee wax ji incha allah bismillah bis bi xam nañ ko yëg gi nga ko yëgit xam nañ ko coono yi nga ci jànkoonteel ngir ñëw it xam nañ ko moo taxit mbooloo mi fonk guñ ko fonk nañ gu ko gën a raw ndax pëstéef gi nga ciy doxe kawe na suñ njort loolu it ñu ngi la koy seereel Mbàkke di la seereel ni mbooloo mi am mbooloo mu nosu la amuñu genn bëgg amuñu genn yitte lu dul sa bëgg ak sa yitte ak sa xemmemteef lépp lu nga xamante ni bëgg nga ko rek ca loola la ñuy dox murit nag lépp lu muy tànnlu da cay doxe sagom waaye lépp luñ ko tànnal waru caa doxe sagom bis bii nag ñun ñëpp xam nañ ni sag tànn la xëy na nag bis yeneen yi tànnal nañ la ko waaye ñun ni nga ñu ko waxee bis bii yaa nu ko tànnal ñun te it murit moom laa tafalu sayan bi xayri isni ndigal li mooy bis bii jox nga ñu ko di ñu ko màggalloo lépp lu ji sa bëgg ñu dàq ko ba def ci lu kawe sa njort kon ñi ngi ñaan mbooloo mii ñu àndal ñuy soldaar yi ak ñi nekk ci kër sëriñ bi tey dàq bëggu sëriñ bi nañu xam ni bis bii bis bu yitteel sëriñ bi la ku xool ñëwin wi ak ni mu demee da nga xam ni sëriñ bi bis bu mu fonk la kon bu dee li ñuy wax mi ngi dëgg la ci ñun war nañoo fonk bis bi nuñ ko fonke woon war nañoo fonk nu ko raw donte it ñi ngi ci góorgóorlu waaye ñu yokk góorgóorlu bu baax ndax bis la boo xam ni sëriñ bi moo nu ko tànnal te it mbooloo mépp dégg nañ daaw li mu ci wax bis bii bu ma fi dee ñëw yéen a tax gisu leen ma dem fenn fii laay toog ba mu jeex ñu ànd delluwaat Touba kon nañ gën a fonk bis bu baax gën kaa joxaat war ma ñu lay seereen nag Mbàkke mbooloo mii ñuy wax ci seen kàddu mbooloo lañ moo xam ni ñu nosu lañ di dox ci sa bëgg amuñ jënn yitte dégluwuñ kenn xamuñu kenn demuñu fenn fudul ci yow lépp lu nga xam ne daal mooy sa tànn ca loola la ne loo tànnul jubluwun loola nga ñaanal leen suñ borom kàttanal leen dëgëral leen ba ku ci nekk yéene jim am ci bis bii ak yeneen bis yëpp suñ borom mottali ko ndax ku mu doon ci moom tey boo ubbi woonu xolam yéene ja ca nekk mooy liy doxal bis bi yëpp mel na moom moo koy def te mbooloo lan kon na xam ni yéene jooju ñëpp am nañ ko teyit ku ci nekk jëf ji nga ciy jëf la cay résultat yaa ngi koy gis ndax at mu ne lu ci waay def bu déwénee da nga mën lu raw loola teyit loola xam nañ ni Mbàkke tànn gooñu ko tànnal la ak bëgg gooñu bëgg ak bëggal ñu lu baax rek ak yéene ñu aw yiw moo tax nga ñuy tettee nii tey kenn amu ci sag fay Mbàkke ndax yiir nga ñu yor nga ñu tatagal nga ñu teyit Mbàkke lépp lu nga xamante nii ñoo ngi koy ragal gisuñu ko te lépp lu ñuy jariñ mi ngi ñëw ci ñun kon Mbàkke ñun ku mën doon ci ñun amul genn fay gum lay fay luñ mën di def ci yow it dañuy jéem rek waaye amul lenn loo xamante ni Mbàkke ñi ngi koy def ngir jéem la koo fay di ñaan suñ borom it mi nga xamante ni dara tawu ko mu kart na la ba bis bi ñu yàgg koo ànd ay ati at te yéene joo ci am suñ borom mottali la ko ci barke Cheikh Abdou Lahad mbooloo mi nag am mbooloo mu nosu lañ moo xam ni mel na ni lépp luñ bëgg rek buñ ci dajeel sa jëmm ji rek suñ borom dana mottali loola ndax daaw bi ñu jébbalee fii ba nopp ba génn mbokk yi amoon nañ pas-pasu bu déwénee
nañ fexe ba sëriñ bi buñ koy jébbal ñu boole waal ci aw nag loola suñ borom dogal na ko te it fañ ko doon xalaatee ca Touba Belel googee la mbokk yi toog xalaat ko fañ ko xalaatee ca sansa rek am addiye ju fa génn mbokk yi ni nañ ko tàmbalee ca nag wa suñ borom dogal na nag wan doon bëgg am nañ sax wu kawe suñ njort loolu ñu ngi la koy seereel bu baax kon ñun ñuy liggéeyal sëriñ bi fu ñu yem rek nañ xam ne ñoo fa yemale suñ bopp waaye ay waxande lañ bu ñu tijjee luñ bëgg a def rek mën nañ koo duy kon nañ raxasaat xol yi amaat pas-pas am yéene tey xam ni lépp luñ bëgg a def ci kër sëriñ bi suñ ci góorgóorloo suñ borom danañ ci jàppale ndax ki ñu àndal ñun xam nañ ko bu baax a baax ci yéeneem ak pas-pasam ak ñaan gëm ñu ñaan ak teg loxo gëm ñu teg loxo kon ñun ndaw ñi nañ góorgóorluwaat bu baax a baax gën a nosu te it liy fëkk ci àdduna yi bari loolu te bariwul njariñ ñu bàyyi ko te jublu sëriñ bi rek ñun loolu mooy suñ njariñu tey mooy suñ njariñul ëllëg di ñaanit suñ baay yi nga xamante ni boole nga ñoom liggéey bi ñu ngi ñaanit nga ñaanal leen suñ borom kàttanal leen taxawu leen bu baax a baax waaye ñun ndaw ñi daal nga xam ne sañ na leen a soññ ci kanamu sëriñ bi ñu ngi leen di soññ ci bis bii ngeen gën kaa fonkaat bu baax gën ci defaat yitte bu baax a baax a baax ndax bëggug sëriñ bi la te képp kuy dox nag ci ak taalibe lépp lu sab sëriñ bëgg war ngaa fexe ba loola nga gar ci sa bakkan def ci loo man def ci loo mënut tey jàpp naa ni képp koo xam ni jéem nga rek da nga mën a def innamal ahmalu bi niyat ku ci yéenee def dara rek suñ borom dana ko mottali incha allah ndax ñoo ngi jëf leneen loo xam ni lii ko ëpp njëriñ fuuf ci ñun adduna gi ëpp ko njëriñ àllaaxira te ña nga cay sonn di ca sonn coono boo xam ni njëriñ la néew na lool kon lépp luñ ci deful rek jàpp naa ni suñu pësséef la ak suñu pas-pas waaye bu ñu amee pësséef gu wér ak ak pas-pas danañ bis bii nii luñ ci bëgg a def rek danañ ko def mbokk yi jaayante woon nañ nag Mbàkke ba jënd aw nag mi ngi noonu ci biti ñu lay seereel ni buumu nag bi moo nekk ni Mbàkke bismillah waaw nag wi ñu jënd mi ngi ci bunt bi di yeewee di xaar sa ndigal buum gaa ngi noonu waaw addiye ji ni joxe ren dañ cee yokk aw nag bëgg it nga ñaanal ñu bu déwénee mu nekk ay buum yu baree bari xam nañu soo ko ñaanee rek suñu borom dana ko def insha allah kon mbooloo mi ñëpp a ngi nii daal di tal seeni loxo di dellu di sàkkuwaat nga ñaanal leen aaju ju fi waaye andi yàlla na ko suñu borom saafara ci barkeb Cheikh Abdou Lahad yi aaju jim ci njëkk fas nag mooy suñu borom defal la kattan defal la wér dëbb sa fan wi aw kattan moom defoon yent yàlla noox ndax suñu borom dong nga koy maye te mi ngi fi ñaan rek a ci tax a jot ñun ñëpp it raxat nañ suñuy xol loolu lañ ci fas yéene ji njëkk am mooy mbàkk nga wér fi te yàgg suñu borom def kéemaan ci sa fan wi ak sa wér gi barkeb Sëñ Abdou Lahad mbooloo mi yëpp it sant nañ leen gërëm leen rawatina suñu jëwriñ ji nga ñu booleel muy Cheikh Habibou Seck moonu mag ñun ñëpp daanaka mën nañu bàyyi waaye boo ñu gisee ci liggéey day mel ne sax ñoo ko mag li ci ëpp ci coono moo koy toggoo la ca gën a néew ci njariñ ñoo koy jëfandikoo xamul guddi xamul bëccëg xamul jàpp na xamul leneen buñ ne lii ci bëggu sëriñ bi daal na la wóor ne Mbàkke lépp lu yitteem def na ko ci loola dootul xam guddi la dootul xam bëccëg mbooloo mi nag ñu ngi la koy seereel bëgg nga ñaanal ko it suñu borom kàttanal ko bu baax ak suñu waajur yi nga ñu booleel ku ci mel ni Baye Laat Gaye ak Baye Daam Jigal ak suñu Baye Mour rek ñoom ñëpp rek nga ñaanal leen te xam ne daal fan ñu war a féete ci ay xalaat ña ngi ñu fay féete la ca des nag muy kàttan gi ak doole ji ak jéem a jëmale mbir mi kanam day mel ni loola ca gone la ko yàlla baaxoo gone it ña nga ca bu baax a baax nga ñaanal leen ñu gën a am kàttan gën a am ndëgërlaay luñ la liggéeyal ñi ci nekk di jàng ay métier suñ borom defal leen bañ qualifié ca loola ña ca ne ci yeneen xeet liggéey it jàppandal leen ca loola bu baax bañ mën a yor seen waajur yi ni ñu leen yoree woon bañ nekk ay gone mbooloo mi daal a ngi nii Mbàkke nosuwaat ci sa kanam dégluwuñ dara lu dul sa ndigal loo ñu digal daal ca loola la ne loo ñu digalut ni kër kenn lu waaye amit bëgg na doyloo nañ ko yéene nañ ko waaye li nga am doy nañu Mbàkke xam nañu moonu mën a jariñ fii moonu mën a jariñ ëllëg kon mbooloo mi ñëpp kaddu yi ma waxoon ëpp na loolu waaye na xel mee fatt ñu ngi ñaan bu baax a baax daal suñu borom gën laa kàrt na gën laa dëgëral mbooloo mi it Mbàkke nga del leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax barkeb Sëñ Abdou Lahad ñu yàgg fee teew yàgg la fee fekk barkeb Sëñ Abdou Lahad ambulog yi bépp moo nekkoon léegi li ci dooleeku Mbàkke mooy bis bi dañ ko doon waajale at mu ne jàng alxuraan ak xasida mel na ni loolu mooy laytaayu màggal gi kaamil alxuraan yi ñu fi doon jàng ci njiitul sëriñ Seexuna Jóob mu sëriñ Sohaybu Jóob jàng nañ fi 192 kaamil jàng nañ fi 192 kaamil
Mawaahibu Naafi jàng nañ ci 151 wa kaana haqqan jàng nañ ci 205 jaawartu jàng nañ ci 169 Sindiidi jàng nañ ci 135 Tuhfatu Mutadarri'ina jàng nañ ci 166 Matlabu Sifaay jàng nañ ci 128 Madal Xabiru jàng nañ ci 71 Jazbul Xuloob jàng nañ ci 24 Mafatihul Jinaan jàng nañ ci 6 Muqaddimatul Amda jàng nañ ci 9 Yaasin wal Quran jàng nañ ci 331 Mafatihul Bisri jàng nañ ci 3 ak 192 kaamil loolu daal mooy nekkoon laytaayu bis bi di ñaan suñu borom lépp luñ ci jàng rek yàlla na jotale soxna si ca yool ba defal la ci yow kattan bu dëgër wéeral la ci barkeb Sëñ Abdou Lahad suñ mag ñi doon àndal liggéey bi te suñu borom dogal ñu jiitu it yàlla leen yàlla yërëm xaaral leen ajana ci barkeb Sëñ Abdou Lahad bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Tuba tax dañu seet fa sëñ Abdou Lahad daan jaar ak sëñ Tuba kii jéem a jaar foofu xam nga sëñ bi moom ba mu fi nekkee salaamaaleykum sëriñ bi mu ne ba xaaw damaa koy xam nga ba mu fi nekkee sëñ Tuba la fi nekkal nekkal ko ci Tuba ko nekkal ko ci Tuba ko ba ni wëlbatikuwaat fekkee sëñ Tuba kon nag ñoom it nañuy góorgóorlu ne ca loolee li ñu nekk ngir man sax kii na waaye nañu roy sëñ Abdou Lahad te def ko ngir sëñ Touba ñu sax ca loolee nañ doon soldaar yi sëñ Touba yu jaare ci sëñ Abdou Lahad dégg nga waaw góorgóorlu ca loolee luñ ca def rek waaw moom buñ ca jotee duñ ci am lu ñuy nattable wala leen dégg nga waaw comme sëñ Abdou Lahad loolu la fi nekk woon sëñ Touba ba ni mu demee ñoom nañ fas yéene nekkal sëñ Touba ci loolee ci ne ko sëñ Abdou Lahad daan nekkee ñu nekkee ko sëñ Touba waaw parce que ma digal xam ni asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki taalibe yi bokki soldaar yi noo ko bokk déggandoo noonu ko sëriñ bi waxe nee na seen jëf jii ngeen di jëf na ngeen ko jëf ngir yàlla ak jëmmi Cheikh Abdou Lahad mi tax ngeen di jëf na ngeen ko jëf ngir jëmmam ndax Cheikh Abdou Lahad kat bi mu fi nekkee ay jëfam yépp da ko daan jëf ngir jëmmi sëriñ Touba ñun ñëpp gis nañ li ko ci suñ borom faye kon nag yéen itam li ngeen di jëf lépp na ngeen ko jëf ngir jëmmi Cheikh Abdou Lahad bu ngeen ko defee noonu de du ngeen ci sonn du ngeen ci tàyyi te li ngeen ci bëgg suñ borom dana leen ko ci defal ndax moom sëriñ bi nangu nay jëfam kon ku jël sa jëf dugal ko ci biir jëfam sëriñ bi dana nanguwaale say jëf te moom lam leen waxoon jàpp naa ne fàttewoo leen ko waxoon na ne liggéey bii ngeen koy liggéeyal dana ko teg ci loxol Cheikh Abdou Lahad te Cheikh Abdou Lahad lu ñu teg ci loxoom du yàqu kon nag loola rek ci la sëriñ bi ne ba léegi na ngeen góorgóorlu te xam ne lii ngeen di liggéeyal ngi jëm Cheikh Abdou Lahad sëriñ bi dana leen ko tegal ci loxol Cheikh Abdou Lahad jëf ju ñuy teg ci loxol Cheikh Abdou Lahad nag xel mën na caa dal xol mën na caa sedd lii ngeen ci yéene ak lii ngeen ci bëgg lépp fa ngeen ci bëgg a àgg bu jëmmam ji rekk taxee fa ngeen ci bëgg a àgg fépp da ngeen ci àgg ndax sun borom moom moo digle jëf waaye nag ku jëf moo lay nangul moo lay kàttanalit ba lam digle nga man ko yéene ji rekk ci am solo ak bëgg gi ak necca lam la digal kon yéen itam na ngeen am taxawaay boobu pas-pas bii ngeen ci am ak fii ngeen bëgg a yóbbu bis beeg fi ngeen ko bëgg a eggale fépp su jëmmi Cheikh Abdou Lahad ji taxee rek da ngeen ko eggale fi ngeen ko bëgg a eggale fépp dégg ngeen ba muy digle daaree kaamil ji la mu waxoon dane woon li ma am def naa ko ci lu nit am lu ma nit indil danaa ko ci def booba ba mu ko waxee lam ca bëgg lépp suñ borom defal na ko ci yéen itam pas-pas booba rek ngeen di am li ngeen am def leen ko ci te am yéene fa ngeen bëgg mu àgg fa saa bu ngeen xëyee ne leen ca yoon way tax mu àgg foofa su ngeen ko defee rek li ngeen ci bëgg lépp da ngeen ko am sëriñ bi xam na ne seen yéene rafet na xam na ne itam li ngeen yéene ngir yàlla ak jëmmam ji loolu lépp gis na ko mi ngi leen di ñaanal ci Cheikh Abdou Lahad noonu ngeen ko yéenee ak ni ngeen ko bëggee ngeen mane ko noonu te sëriñ bi nangul leen ko na ngeen rafet njortu kon te góorgóorlu te sax ci ndigal li loolu ngeen ci wax lépp moo ci nekk lii sun borom moo dogal muy ak bëggam tey bëgguk sëriñ bi seen jëmm yiit mu bàyyi ko ci xel lool
ba lii ngeen ci wax ci ay coono ak lim ciy toggoo lépp gis ngeen ko te ginnaaw bu mu doonee bëggu soxna si ak Serigne Touba ñeewant leen ci ak am yërmande ci yéen ak taxawaay bii ngeen ciy am rek moo ko bàyyi ci loolu kon nag loolu na ngeen ko bàyyi xel te góorgóorlu ci te xam ne donte ay ndaw ngeen ci at yitam ay mag ngeen war a doon ci jëf ndax jëf moom amul mag ak gone lu baax ñépp a ci war a góorgóorlu kuy def lu baax it da ngaa war a góorgóorlu ba lu baax loolee ngay jëf nga fexe ba di ko teg ci aw yoon ba kenn du ca gis lu ñuy xebet rawatina nag jëf joo xam ne day jëm ci Cheikh Abdou Lahad kon na ngeen ko def jëfi mag te bañ koo def jëfi ndaw di ci góorgóorlu lu koy gën a rafetal lu ne ngeen ciy gën a góorgóorlu luy tax seen jëf ñu xebet ko wala nit xeeb leen ca na ngeen moytu loolu te xam ne du ngeen di ndaw ndax ndaw yi Cheikh Abdou Lahad du ñuy ndaw ndax moom ba Serigne Touba di am moom ci moom yaakaar booba tuut na lool ci saahir waaye kon bu ñu gisee loola rek nun ñii di ak njabootam war na noo góorgóorlu ba kon lu mu doon ay ndaw ñu fexe ba saa bu ñu jëfee ñëpp naw ko loolu nag ñëpp a ci am wàll sëriñ bi nee na mi ngi leen koy dénk na ngeen fonk jëf ji te xam ne jëfi Cheikh Abdou Lahad ngeen koy liggéeyal kon dara lu ñuy xebet waru cee am lu ngeen ci góorgóorlu rek doyut ndax moom mii da daa joxe léppam jox ko Cheikh Abdou Lahad liggéeyal ko ba mu jotee ba suñ borom faye ko lii tey kon na ngeen roy loola te góorgóorlu sëriñ bi nee na sant baax a baax waaw mi ngi leen di ñaanal na ngeen rafet njort te dëgëral seen ngëm yokk seen yaakaar te xam ne li muy ñaan ci Cheikh Abdou Lahad rafet na njort te dana ci jot te yéen rek a tax mu di ko ñaan kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax te rafet njort ok sëriñ bi nee na jërëjëf kon li ma soldaar yi yóbbante woon nag sëriñ bi mooy kaddu yooyu ñu wax yépp dégg nañ ko waaye ñoom yéene ji ñu am dañ koo bëgg a leeral rek ndax xam nañ ne yow loo dégg rek du yem ak loo déggut ñoom nag nee nañ seen yéene ci bis bi mooy ñu dem ba egg ci kenn deetu ci def dara lépp seen jëmm yi rek a koy def duñu ko bokk kenn duñu ko séq kenn nee na ci yoon woowu lañ ne te loolu mooy seen yéene te it bala ñoo am jàmm loolu daa am li ñu bëgg nag mooy nga ñaanal leen ci ba noonu ñu ko yéenee ñu mane ko noonu ba ku ñëwati fii rek gan ngay doon waaye la cay war ci toppatoo lépp ñoom ñoo koy féetewoo. danaa leen ñaanal ñu koy def te Cheikh Abdou Lahad tax. nee na dana leen ñaanal ngeen koy def te Cheikh Abdou Lahad tax. waaw jërëjëf kon rafet leen njort te tàllal ñëpp sëriñ bi ñaanal leen bismillah. na ñëpp tàllal leen amiin alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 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 ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim غضب عليهم ولا الضالين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي لمن آمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تحزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الله يا وهاب يا رزاق يا ملكي لفتح وابليس آمين طويل لنا عمرنا صحيح لنا بدنا وابنا آمين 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 yeneen yàlla ak sëñ Tuubaa defal gudd fan gu ànd ak wér te sàmm leen sàmm seenu njaboot gépp te bàyyi leen fi njaboot gi ba lu baax lu ñu yéene ñu def ko yàlla bàyyi leen fi yéen itam ba li ngeen yéene ci njaboot gi yéene ko ci mbokk yeeg yëpp ah ngeen am ko te def ko ni ngeen ko bëggee ci barki sëñ Tuubaa yeneen ki yàlla doon wér lépp lu baax barki sëñ Tuubaa lépp ci barki Cheikh Abdou Lahad Mbacké
sëriñ bi yal na nga fi àgg